La ilaha illallah.
Sidi Ibrahim Fall barke mam Cheikh Ibrahima Fall lamp mbok julit mbok talibé ginaaw buñ len nuyo di len ziaru baakha baax len jox sen wacci way di ziar mbok talibé tay wax ni fi ñu nek ni ñu ci Touba Madrasa waye dañuy ñëkke suñu ziar suñu nuyo Seigne Sidi Moutakha Mbake mu yag fi lol te wër di ñaanal wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa diaspora bi wa espagne wa aduna ñepp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci turu daaira madlam ci fay Touba Madrasa waaw amana sax kaddu yi manam jowru ndaxata ñakul dina ci am ay kaddu yo xamni def nako sanni wala nako sanni waat waaw mom di leen dalal rek ci bes bi nga xamne dañ koy amal sa suné waaw doon bes bo xamne ñu ko tambalé won ak Seigne Sambake mu Seigne Massamba Mbake waaw ci mom lañ ko tambalé won doon bes bo xamanteni manam dara ko taxu ko jox dul sante serigne touba cheikh amadou bamba man cheikh ibrahima fall waaw ci boole gi ñu suñu borom boole ak mom boole ci njabotam ñu ko ci sante bu baax te luñ ko sante rek doyul waaw di ziar ñep waaw di leen jaajeufal ci taxaway bi ndax bes la boo xam ne amaana fii lañ koy amalee wante bes la boo xam ne dañ ci ànd ak waa espagne yëpp ànd ci ak waa europe yëpp waaw mu doon loo xamante ni maanaam taxawaay bi amaana sax ñoo xamante ni bokkuñ ci daayira bi wante seen taxawaay kéemaane na ci kéemaane boo xamante ni waaw maanaam ñun ñi nga xam ne suñu dëkk lay amee sax bu ñu xawee waaw ñu daal di mën waaw ñu ci sant bu baax waaw di rafet ba seen taxawaay ci fànn yëpp ci ñaan yi ci taxaw bi ndax tamit ñoom seen kom la ci dem seen xel la ci dem waaw seen doole da ci dem waaw kon ñu ci sant bu baax ñi nga xamante ñoom waa fédération mom Cheikh Ibrahima Fall bi nekk Espagne nga xam ne suñu borom dimbali nañu ba ñu jokk ci waaw di ànd ak ñoom ci liggéey waaw di sant suñu borom baax ci boole gëm ñu ci boole waaw di sant daaira Cheikh Ibrahima Fall yi nekk Espagne yëpp waaw di ci sant tamit moom daaira Cheikh Amadou Bamba daaira mourid yi nga xamante ni ñi ngi nekk ci Espagne yëpp ñu leen ciy sant bu baax ñoom tam wax dëgg yàlla seen taxawaay tam ci taxawaay bu am solo waaw ñu leen ci sant bu baax di leen jaajëfal waaw di sàkku rek moom lépp loo xamante ni am nañ ko ci bés bi ci ngërëm waaw ñu bokk ko maanaam bépp jullit waaw ndax bés bi tam maanaam ñi ngi ko tuddee ñi nga xamante ni suñu mbokk ñase ni ñu nekkal fii waaw ñoom lañ ko tuddee di waa Ansaru Dine waaw ñoom tamit maam loolu def dugg ci benn gi nga xamante ni ki ñu yaakaar di Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul moom la ñu diggal waaw te benno googu teguwul ci lenn lu dul maanaam képp koo xamante ni day wax achadu an laa ilaha illallah wa achadu anna muhammadu rasulullah waaw ñu jàppe ko ni suñu bopp waaw kon loolu rek mooy waral bés bi waaw di ci sant ñëpp ci seen taxawaay maanaam di sant ñëpp ñi nga xamante ni ñëw nañu jàpp ci waaw di ci beral cant ak ngërëm nag njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci teewaay bi nga xam ne am nañ ko ci bés bi ak mbokku Baye Fall yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi yëpp rawatina waa Saragossa waaw xam naa ñàkkul Baye Ali dina ci sànni ay kàddu ci kanam waaw ñoom tam ñuy rafetlu seen taxawaay ndax maanaam dañoo doon mbooloo moo xamante ni dañuy soññee daal waaw dañuy soññ saa su ne waaw seen taxawaay am solo lool ci fédération bi ak ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi Cheikh Amadou Bamba fii ci Espagne waaw di ci sant ki nga xam ne mooy ki nga xam ne mooy jiwruñu fédération bi di Sëñ Mangé Sy la waaw ñu koy sant bu baax moom tamit ci taxawaayam di sant mbokku talibi yëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Cheikh Diome Fall mi nga xam ne moo fi toog jotaay yu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp mu yàgg fi lool te wër di ziar mbokki talibe yi mbokki julit yëpp di ziar it mbokki julit mbokki talibe yi nga xam moom lañ fi fekk rawatina njabootu Cheikh Fall bi nga xam ne nii ñoom lañu àndal fii ku ñuy wax maam Khalifa Fall sunu bàyyi sunu maam Ibnu Sëñ Moustapha Fall bu maam Cheikh Ibrahima Fall lamp waaw dëkk bi ñu nekk nag muy dëkk Madrasa ñu ngi leen ziar bu wax leen jox seen wàcc waay tey xam ne waa Touba Saragossa gi xam ne ñoo fi ñëw dañ di seen doomi ndey waaw dara warul ko lu liggéey Cheikh Fall bi nga xam ne moom lañ bokk tey ñaan cant li nga xam ne moom la ñuy def yàlla nañ ci dajal ngërëmal Cheikh Ibra tey ñu fas ko ànd ak ñoom comme ni ñu ngi ànd ci cant yëpp rek kon nag mu doon édition bi nga xam ne nii jàpp nañu ci biir Touba Espagne wala boog bir nañu bokk na ci nga xam ne moom mooy tëj saison bi kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp tey wax ne Serigne Mor Niang mu ngi fi di wax ne Serigne Baye Ndiaga Diop Baye Fall mu ngi fi moo war a def waxtaan bi kon nag ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp rek tey wax ne moom bés bi day ñaan ñu yàgg koy fekkee yàgg koo fekkee ànd koog mbokki taalibe yeeg jullit yi ñu fekk ci bi dëkk bi tey xam ne ànd bi rafet na yàlla nañu ko Cheikh Fall gën a téyel lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf yàlla nañu ko Cheikh Fall nangul tey dëgg-dëgg yàlla buñ ci gis suñu bopp kon nag ñu ngi sant ñëpp
tay tubal ñep tay djeggul ñep ci dolay sebron ci dolay sebron assalamu alaykum rahmatullah taala wa barakatuh ba yali sar touba saragosa jami serofa ya ngeen djeb
jaabal la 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 la
mbokki julit yi mbokki talibé yi ginaaw bu ñu santé maulana subhanahu wa ta'ala julit ci sangu sangi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dello suñu yéssal suñu paspas ci cheikhul khadim ñi ngi leen di nuyu di leen siar di jital ju nuyu bi ak siar bi sahibul fadilati a cheikh muhammad al muntaqa mbake bashir khalifatul am li taifatul muridiyya li ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yagal ko fi lol te wëral ko ba mu agale na li nga xamne nal nako te andu ko ak talibé yi ak mbollem kuy taxawé l'islam ci kaw suuf di sante mbokk yi ci bis bi nga xamne amal nañ ko di bis bu am solo ñu woyé ko bisub tiant kon ñi ngi ci sante ci seen tiant gogu ñi and ak ñom di leen ci sante yalla di leen ci sante la yalla subhanahu wa ta'ala di ñaan suñu borom boole ñu ci fay bi yolu kep ko xamne sante nga comme niko mbokk mi waxé rek ci tombe bi nga xamne mom lañ sakku won ngir ñu yaxal ko ñu sun kem katan xamna sax tout nan ci xam pour wax ko waye nak ñu def ci sun kem talay katan lepp lu ci jub rek ñu santé ko sunu borom subhanahu wa ta'ala lepp lo xamanteni manki na ci ñu japp ne matatik doomu adama la ak gattu xam xam ki wax waye lepp rek fassiyene ci deme yaakar ak nimbalul borom bi fassiyene ci def muy kaddu yo xamne dana jub té mëna jubalé ñi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamne lepp lu jub moko jubal yalla jubal suñuy kaddu té jubalé ci suñuy kaddu comme niko mbokk mi waxé rek muy dafa nek tém bo xamne jamono ju nek day am solo muy actualité la bo xamanteni tout temps lay doon jamono ju nek muy bennow julit ñi nga xamne ab santané la aw sas la julit bu nek di ci bayyi jamono ju nek tem buñu dugg luñu wara laax war nañ ko ca boole ndax mbolo gogu di benno gogu moy li nga xamne moy njariñ ci julit ñi takali wo ki moy li nga xamne da fay jural jafé jafé da leni andil ay problème ci seen aduna ci seen dundin ndax waxu yonent bi la ta waxu yonent bi du dañ mukk aduna mënu ko wéddi ginaaw bimu waxé ay bi sunu borom subhanahu wa ta'ala waxon ci alquran ne japp leen ci bumu yalla gi te bu len takali ko way waxul yem ci japp sax way ngoy len ci le wax wa tasimu moy gu deugar ba bu len ci ken meuna jele ni ngeen motaliku ak takaliko ndax takaliko dafa nek lo xamne doy war day jural doomu adama ak niw dole sunu mbokal oustaz ali nsal di ñaan sunu borom yok xam xamam yagal ko fi lol te wëral ko moy hakim di sunu borom may ko moy ku am xam xam te borom may ko mu meuna agale xam xamam ci doomu adama yi kuy deg da nga deg muy faral di netli ben mutalaa bo xamne day nuru saaru lepp te ñu jang ci arab ñu bare bare jang nañ ko ci mutalaa al arabiyya muy ñett nak yoy nga xamne ak takaliko amul leen andil muy ñaka neko ben amul leen andilon ndax ki ñu naan buru all bi de gayne mo leen fekkon ci all bi ñom ñett muy nak weex ak wu ñuul ak wu xongo bimu diké fekk leen ñom ñett ak seen unité bobu ñu and bu ñu xeye ñoy bok heure bu ñu xey heure bu ñu wacc bok seen lepp ñu bok ko dafa amone doole jëm amone amna doole lool mom way ñett ñoon nak seen doole moko upp doole mom mu la di taxaw ne xol leen xey suba bo ngeen taxaw di leen étudier da di delu wat ba ci suba sama xey si bimu xey sé da ne amna plan ndax ñett ñi buma dalé seen kaw duma ci genn ndax dañoo and kon ni may def moy damay fexé takalé leen ba paré suma leen takalé ko lima bëgg na ko am ci la day gis wo taxaw na le wo nak weex wi ak nak ñu wux wu xonku wi ne len gis ngeen nak ñuul wele dama bëgg waxtaan ak yeen ndax yeen samay dekk no yu bax ngeen ne len dama bëgg ngeen xamé nak ñuul wi problème da am gaaf ndax ñuul gi mu ñuul ci yeen da am lo xamé da koy wone moy fu beccëk fuñ taxaw dañ len di seen kon du ngeen mëna mucc suma bu ngeen ma mayen ma lek ko soko defé ñun ñet rek ñu dess ci bok suñu Allah bu ko defé ngeen mucc ma mucc ñun ñepp ñaanu mucc ñu ne ko fa lillahi alhamdu lek ko ñu wa di koy lek ci suba sama delli ci wax lu mu waxon lu mel nonu ci nak waxon ko wa bam ko lekke kasalika way ci 3e jour bam diké ak nak wex wa fa dess mom waxuko dara dana ko dama la bëgg lek amul lu ñu wax man ak yow man rek mag ñofu nek ñaar amul ñet amul dama lay lek tay nak waxon ko dal di wex dal di joyne ko lekko ma tay de lek nga ma kéro ba nga lekke
sama morom nak ñuul wa bis bu jekk bo ñu nang won nga lek ko bay beddi ko diñu lek par ben karok nga ma lekone moy julit ñepp ngir ñu mëna dem il faut ñu and motax yonenti bu xon ci hadith ne mbolo moy dole mbolo moy yermande waye takaliko ni ngeen xamne mbugal la mbugal nak lolu mo wax sank ci nagi ci la bok waye julit ñi ci jamonuñ tollu bo xolé difficulté biñ am ci aduna bi yep nga xamantene kum neex dompat ab julit kum neex duma ab julit kum neex saga ab julit kum neex mbugal ab julit ak la julit ñe gem waye bu boba julit ñep day melna dara dalu len te fekk ne yonent bi ne won julit ñep dañu melne wenn yaram yaram ñu mëna solidarité lañ fim tolli bop bop metté tank yaak gemign gaak nop yaak ñom ñep ñoy sentir na lu len dal ñom bu xey amul ñom ñep kenn du xey ndax bop ci bopam moy metti ñu nek comme yow da nga am problème ñun demu ñuit beut bu metté do xey ñom ñep dañu solidarité motax yaram yi ñom ñu mëna and nek ben waye ñun dañu dem ba te ñene yonent bi ne won ñun dañu wara nek comme ben yaram fu ci metti rek ñep yek ne fofu metti na ñu yëgëndoko waye légui da nan ah ko am dal mom problème am la mom bop mo yenu dis moko nangam wala moko forcer wala nga dégg ñu li bu dé menen réew ñu né ñom ño def loolu wala ño gëm loolu c'est que ne xamu ne loolay ram ca ñaj bi la jëm te bu faxé ñew dana dem ba yexi fofu kon bu am tollé fofu lañ waron taxaw ñom ñëpp né ko fi mom fi ngay yëm wala sun bakkan dess wala ñu jex tak diiné yëm fi waye duñ ko def kenn ku nekk gol ni boy xol kenn ku nekk diiné bopam kenn ku nekk ak lamu gëm kenn ku nekk ak yalla bopam kenn ku nekk ak yonenti bopam ñenn ñi momal seen bop aljana ñenn ñi mom sawara difa dekkale ñeneen ñu le neex te mbolam kuñ fay dekkal ñi nga xamne bokku ñu luñu gem l'islam tuddu ko kenn dekkul leen sawara ñoo ñep dañu am ak ñom jamm relation yu bax yi ñu ay julit la ko julit ñi amal seen mbokk julit nak mom relation bu ñaaw ak japp duggal sawara rek lañ ci xam japp duggal sawara julit bo degg muy def conférence wala muy wax bo bëgge xam ñi mi duggal sawara mbokk julitam lañ waxun mukk ñi alcorane waxon tuddu leen day wax ci bir julit ñi ne len yeen sawara ngeen dem malgré ak lu touti te yalla wax ñeeku wax ben batu la ilaha illallah muhammadur rasulullah muhlisan dakhlal janna ñu ne ko tax nga duggu aljana leleg ma diko defante ab jamarlo bu metti sama mbokk naari ne ci rew mi dañuy def buñu defé khutba da na ñun ñi nga xamna ay soufi lañ sawara lañ dem ndax dañoo bok ci bida dalala ta dalala kulu dalal fi nar kon ñun sawar ndax lolu ko lako wax yow neen nga nituk bida nga ba pare andi hadith bu ne bida ak reer te reer mom sawara la kon kay wax na la waxul ko directement way indirectement ne la sawara nga jëm ba pare legi wax na la ko ci khutba bi xamal la yow ñu mi kay top sawara nga wara jëm kon lim japp waye bu dimanche comme amagul ñegun jakk ji mbeug tabax bu dimanche de def gaay fan lal sen lal gi ñoñu mu wara dekkal sawara kenn kon mu yelo ak mbuus ne lo man ci jakk ji war nga dawalat xel de bu fekke ni ki sawara la jëm lo doy xalisam est ce xalisam ko wona ma tabax jakka kon bu joxe xalisam bobu ci jakka ji kon legu ak muccam sawara dik na ndax ya addi ñone won ko tabaxal ben nekk yalla lu tolnepp tagum printan yalla tabaxal la ñeen ci aljana kon set lo nga wax bi moy ya def contradiction ci wax bi moy ki bu re ci diine ne nga baxu ra bu re ci alal alal amna solo te pourtant jakka ji nga yow bo taxé kabar 95% ci ñew ci jakka ji ñom lañu doon kon yalla yakana bo liggey kon sawara juliñ dong la fay duggal kon war nañu xolaat khutba yi war nañu xolaat walaate yi war nañu def geussuwal alquran ndax ba yalla wax ak muhammad sallallahu alaihi wasallam dane ko basiran wa nasiran wa ma arsalnaka illa basiran wa nasiran joj mu ko muy begele ak khuppe mu ne ko ñen lay khupp ak ñen lay begel mu ne ko begelal juliñ ni na nga len encourager pour ñu top diine ngeen aljana begel len ci aljana ndax ñu bëgg ko xemem ko yefeur yi war len ba metti lol ñu xaragal sawar ak metti sawar ngir ñu téggiko delu ci ñew top ci la waye waxuté nga top julit ñi gëm ba paré bayyi seen lepp bayyi seen bok bayyi seen alal bayyi lepp and ak yow fo duggu ñu duggu fa ba paré nga nan leen acc sawara sawara rek kon bala ca ñu delu fu ñu won dem sawara ben yoon yonenti bi deful won lool légui ñi fi ñew légui di bëgg bëss ñokoy def ko dékk micro xamul ñi mi wax amul ñi mi wax mu wëlbeutiku yor pakam di was japp julit ñi comme ay jënd di leen was kon warna ñoo defaat unité boole te xam li boole julli moy ñun ñepp ñu yaakar ndimbal ñaakar yermande te yermande suñu borom subhanahu wa taala mako yor aljana ken donc ku fa duggu mo lu fa duggal mu yalla subhanahu wa taala kenen kudul yalla bu la digge aljana da ko tekki xalaatam yalla mo yobbu nit aljana kep ku fi yobbu nit aljana yalla subhanahu wa taala mo lu fa meuna yobbu sawara ken fay muccer moy subhanahu wa taala moy mi nga xam na moko mom kon nañ waat bayyi xel jaamu yalla waye top ndigal yalla top ñi yalla jox ndigal ñukoy diglé señ bi wax nako sankum na xol ulul amri minkum ki nga xamne yalla mo fop lepp digal ne de len diglé ño jitu ndax kat jitu
yalla mo koy def diglé kat yalla mo koy def ndax yalla sakku do ma dama yi kep ñep di raj lo bu nek ci kanam yalla mo na diw moy jité jamono ji bu jamono jo wesso séparé chiran temps seconde du ko def ci aduna bob ci jité gog yalla mo koy nangu ci mom ak mo xam diiné la jité mo xam lu mu dul jité ak lu mëna doon ci aduna kon julit ñi ñom war nañu gor gorlu del wat jangalam yonenti bi néna won julit ñi alcorane waxat ko néna won yeen julit ñi ay mbokk ngeen na ngeen rafetal mbokk gi wa ndax ñi ngi rafetal mbokk gi question la ñepp war nañu am réponse buñ xolé ci aduna bi réew yu julit gëna mëna sonné ci mbolam julit ci aduna bi bo xolé julit fi mi sonné ci réewum du ci réew tuba bi dañoo yeb tuba bi di mars ndax ñun ñoo ñu may liberté ñuy mars fi la gaay mars waye am na dekk yu ne fi ci penku bi ña nga fay def sa mbokk julit lu melni xamet ngeen ñi mu ta mars kenn du mars bo xolé fi fiñu leen gëna soñale kenn dafa mars ci tuba bi du dara nga xamne ñom bokku ñok ñom lenn gëm gëm lañ nan ku na tok dara ñu nañ mars waye am na réew yi fi ci penku bi ñu yaakaare nga xamanteni bu fekkone ño wara gëna yaram julit ñi seen bokk ekwa gi ci lañ bokk lu neñ ñang koy def julit ngir deram bu ñuul wala ngeneen benen aada wala lu mbokk té fekk né man xassé bokku baatu séré bi lañ waroon bokku lepp waye loolu motax nga xamné amna ño xamné niñ koy waxé séni lamine muy alcorane né barana ga yo xamné ñu wax séni lamine bokku rek lañ fassé xol lool nak julit ñi la ci bari lool légui li ñu wax téré bi yalla bi di woté ak di woto lu nek waye taxu ñu nek ben kon loolu julit ñi war nañu xolaat faslihu bayna akhwaykum ndax bokk gog est ce bokko nañu est ce dañ ko wax non rek jang téré bi alcorane mo wax ko rek ba paré ñu dégg ko lu ñu neex yaakaarna war nañ ko jangate kenn ku ne war na xol li ma wax yaakaarna ñi ñu naan gëmu ñu dara ñoo ñu xawa gëna respecté ak yelefu do ma adama ñi ci dess mom bis buñ lay def lolu ñu lay def duñ xol neub julit nga bo doon jang alcorane du teñu def leen def bo doon julu teñu def leen lay def war nañ ko xolaat bu baax ku duggu ci jëm yuñ tollu internet da nga gis gambien sénégalais ko xamna daan doole ko taxaju dem fofu ngir dimbaliku te yonenti bu santone bu ngeen gisee ab doxandem bu ñew ni ngeen ko jappale dimbaliko ñom ñu fop ab doxandem def ko ab jam far benne di door di legeelo di xass bëgg ñibi ñun la do ñibi wara fayu ñun do fayu di la sakku di def lu nekk nga ne ki ngoy def ab julit la yow nga ab julit nga war nañu sétal su julit gogu de no def ayeb alcorane bi faslihu bayna akhwaykum ji est ce que uquwa gi dox na kon war nañ ko sétat ñu jëlé ci abi hurayra radiyallahu ta'ala anhum waxna yunus bi sallallahu alayhi wa sallam neena julit ñi ay mbokk lañu neena benn julit wurta lor mbokum julitam wuru ko wor wuru ko manam waxal lu deug ndax sam kaddu gi nim ko waxe sax al kasbu waye comme ñun lo wax ñu ne li tax mu waxe ko non moy wax waxtan waxuma wax lu deug di ci biir waxtan yi nga wax ma wax jo xamne genn na deug li nan kasbu ci arab neena wuru ko defal warna koy samal aderam samal ko alalam samal ko deretam ragal yalla ci mom waye solidarité ak mom jappale ko bu nekké ci ay jafé jafé wuru ko won ginaaw waxat ne kon mom yunus bi sallallahu alaihi wasallam julit ñepp ñi ngi melne at tabakh kal bunyan neena sax day ño wara gëna deugër fop ño wara gëna deugër fop brique ci kaw brique fi ñu nekk day brique ba ca suuf mo nangu brique war ko brique war birik war ba fi mel ni mel ñuul beuti ko rax ko ba xamu fu birik yam l'islam lool na wara mel ci julit ni faslihu gogu mo xon moy rax bi ak peinture bi fu doone xamu fu birik ak birik yam monte ay birik yu tego lool bu fekkone ken rax ko moy islah gogu bo mu lon da ngay xamne birik bi fi la yam wala birik di jema wala xandiku ak birik di wala ndikon taw wax du am ñun nak jamono gogu ñu toll ñu raw sax mo raw wala ndiku lu gëna graw lañu def ben ken nguta and ak borom ko gis lama waxon nak sak na mom aljana mom neena mom yalla ko mom lako fetele te fekk na aljana ku jaamul yalla subhanahu wa ta'ala nixul yalla do fa duggu waxat ne julit ñi war nañu bëggante amna suñu waykatu aduna yu koy waxul nit lu mu bëgg ci dofu ci bobu ak bëggam dafa dess yaakaarna suñu mbokk bay faali ñoom firi nañ ko cheikh rafal dafa bëgg serigne touba ba dañ ko don wote ndof ci bëgg serigne touba gi serigne touba bëgg yonenté bi ba nit ñi don ko wax dafa mor ante sele bi kon waxu wolof bobu amna ñu ko tekki moy nit lu mu bëgg du ci am sago te nit bu ñaké sago ci mir dof na ci am muy yonent serigne touba yonent bi mu wax da ci amut won sago
amut ci won sago yag na ko net li muy agressor jënd nako waju yenu agressor muy resul auto ñepp ñam auto wala yag yi xamna né avant amati sir yu noy ñew agressor fi amone go xamné auto bo ngay seen ci ron nga mu nekk ci ron pneu yi mo nekkon li nga xamné moy téyo contre golpe auto bi sa way di ko yenu jaar jaaré nan ay resul serigne bi digna wol len mako ndax mom ni mel ci rasul allah sallallahu alaihi wasallam ko yor ay rasul moko wara jënd ndax mom yakane rasul allah du ko rombu jëm fenn mu dik mu jënd ko sa way def ay yoon yoon ba bis dik xel ma dem mo ne mu gaddu andil ko ne ko sa weñi la andil mu ne ko uma soxla ci ay weñ xamul ne turuy rek moko ci ñoron turuy rek moko ci ñoron lepp lu bëgg tuddi rasul allah bëgg na lolé waye bëgg goge gis nga cheikh rafal mu ngi ko ci andil cheikh rafal serigne touba wote na tok nañ fukki fan ak juroom gisunu ko mu melna ko laq mag ni ñu amuk jaxla ci ñom ñepp ñu cheikh massamba mu ne 15 jours fukki fan ak juroom deggumako fenn mu yëngu ba bis ñom ñepp ñu tok di waxtaan ginaaw takusan serigne bi ne genn di fa ñu degg nim daan genn ndox ñom dañuy faral di sentir ne serigne bi mi ngi ñew xetuk laj ko lu ngi mi andi ak riir mi and bu ñew ne serigne bi mu dikke mi ngi yor ci loxom barada ak ikas manam tablé ji def ay kas daan ne ah ci lu ngeen nek féré ñu ne ko xana féré ne namon lañ rek namon la ay fanangi ni xam ñu gej la gis nam la lol monako may de namol na li way dama demone barsak dama demone barsak nako gisena fa ak rasulullah ma am lu mo don waxtan ak mom dal ni cafe dal nako atay ji mom la ci don bernel kas bi mo ci don nan kay ma xel len ndax ngeen nan ci kas bu rasulullah ma sa nan neena mak ñepp jégué ci kum jox nga nan waye bimu xelé ba ak cheikh rafal bimu ko joxé da ko kep nako xana nga jox ko ñom ñé nga xamanté ñom mom lañ bëgg man baké ma mëna ko yow loolu yow bëgguma lolé mëna ko jox ko ñé nga xamné bo leggé buñu gisoon rasulallah bayyi la fi dem man nak bu fi rasulallah di ko dama konné nek ak yow kon fofu la bëgg wax ci nit ñi ñu gëna am bëgg guñu bëggante seen digënté comme ñu al yunus sallallahu alayhi wasallam julit du bëgg ak yu ak ngëmam du wër mukk lu may lay dafa bëgg moromum lim yéné bopam mu yéné ko sa way yunus bi sallallahu alayhi wasallam don na ci sétlu ñi naan sahaba yi dal li ni tégal ben bis ciéré ndawal tek ci wénu dok gaay di lek ko dab falax ko sa morom tégal ko sa morom bu sa way tek ku jallale jallale ku dik tégal sa morom ba ñum ñepp jog kenn du kenn lekuko lutax ñum ñepp kenn ku nekk da nga yini wun sa morom li nga xamne moy xewali waye bo demé ci jesbul khulub serigne touba mo nga fay ne waye bo leen fekke ci tolu xare ba nak bu ne beuret bo ku gis jass ci dag na nama ray sa way dundu yakana son jamono ji li ma waxon sank ci cere ji soko defé mako ñëk lek buñ ci dégg ma ñëk réri ñu ne nak ba légui rek li nga bëgg sa bëgg nako ñuari taxaw nak ne sa bop sama bop mala gënal du bañ na la andi waan ñariñ lo fekke yoy yep ñu ndiko may yoy mom bat la yo xamanté ba légui sax sun réew yé moko téré avancé ñariñ lo fekke ñariñ defi bax yep ci aduna seeni borom fekke wuñ ko fi ci aduna bi lo fi déggu ñaan mi nga dox koko doxal après la affaire yi dox kon war nañu way bay war xel bu baakha bax ci def ngir yalla way ñi def même buñu def sax ci aduna def ngir sun ngir ëlëk ngir ñi ñew ëlëk ku dik wayu ñu xamne ki mo fi defon li waye man dal lepp lo xamne mënuma ko bëggé rek ñi ci les mom man duñ ko bëggé dedet nañu bëggante ngir yalla waye di def ngir yalla lima bëggal sama bop yene nako yene ñepp am xey ni mako bëggé na bëgg gaay yépp xey fi ci europe da nga gis wa jo xamne bu xeyé day tok 15 jours ni bu xey mi ndax ya nga bu gaay yégué du xeyati sa way fo nekk mëna lég mu jeex té woor nako ni jeexagut bu non contrat 4 mois nan la man est ce que intemporal la femme ya mom dem na bu wolut nit ñi mom yaakaana na xey tegutu ko ci loxol yalla mom xey ci loxol do ma dama yi la nek waye bis bu ñakem xey nak kër gi kenn du fi deg ku nek na la wa say bo fi gisem xey nak te mom bu xeye kenn dutu xamni nga xey da ngay gis mu ñew ko boko laaje man la dama demul fi fek na bi leex da lay neub kon bobu dim na gëma tenen gëm nañ ñu xam yo xam won ay habitude yu doy war yo xam ñu wara sansé del war suñu gëm ci yalla xam ne joxe ñariñ xagne yoy suñu borom mo koy def war nañ ci del war bu baax rafetal yini ndax nit ki munte am lu baax lu may lay dafa yene lu baax li nga yene nit ñi ñaare lor rek moy replicité wu ci yow leela nga gis ku neex ci jafé jafé so gis so jafé jafé yu metam yoy nonu ay yeneen lako sunu borom fay mu yaaka na alal dina fi yep mom dong moko ruyu bu tabax ay seto gaay tok finalement mal mudu yag te xamul ne fi mudu bu magak bu yagak bu bes barki demba ci am kenn ko ne li nga fi am ci wursuk sunu borom moko tax mo dogal nga ñew fi fi nga jaar ñew nit jaar na fa yeksi wut ay milé ñewuñu am ñu ñew ba yeksi tekki wuñu da ko le ne xey gënul le na bëgg sunu borom day na mayut
ñam leen xagne feulé néwon dogal da ngeen ñëw fi leen bu ngeen diké tout ci mané may li ngeen fi am nit muntaba la yukallifu llahu nafsan ila wus'aha ku yaakar na nak man nga jël yi fi kenen waxon nako daayira kérok ku yaakar na man nga lañ ci kenen fot ngay def té bo foté nak waral na nga dégg ñuy diwuma nga ci kasso ba nak da lek lu da bëgg lek lu momut ku fot ci nap moy da nga gis ñepp tibb nga tibb bu upp tibb gaay nako tepp mu yam fi ci yow du jall nit ñi lek nga taxone tek non ngay def nak bo beugé jël li fi gaay jël yépp téggo ko ci yoon ci kasso bi la lay téyé gaay nan sa da nek ci dog dog ak wala yenen dal ak ñuy ñaan ak yu nek fekk na ba ngay jël jëlun wa rafetut da nga ya dang ko bokk gaay nga bëkk ko akimo kon war nañu rafeté lekkin wi moy diko tibbu ndank ndank tép tép mo gën yuret yuret tek rek bo tekké dang fa yag lool to do gis tok kon war nañu gor gor war bu baakha baax alcorane di waxat né né nit ñu bari dañuy soxore nit ci liko yalla jox lan motax daf ko samp né wa lan motax ngeen ni soxore nit niko yalla def yalla melal ko liko yalla may mo xam dara jala mo xam am am la mo xam moy lu fi nit mel rek yalla ko may né na ki nga xam na sant na ngeerumul yalla moy sant na dogal bi yalla moy day xam li def defup yalla la mu sante ko yalla ñaanal ko sunu borom waye né na ngeenel day am yalla defal ko nit nit ñu bari taxaw diko contesté moy taxaw lélek néna motax yeen julli ñi da ngeen gis ño benn kurel bo xamné dañuy taxaw fé jamar lo benen kurel taxaw fé ñu melni ñi manifesté wu ñeenaan ñeedun dem fé ñeenaan ñeedun dem feulé ñeenaan ñey dem ñeñu dem ki am mouride la ki nanu tidjal la ki nanu qadi ki al soufi la kenn ko nekk lu neeng té ñum ñep ñu lay julli leen tek ci nak ci bir lepp ñum ñep dañ leen fa ñuy mujjé ji moy am muslim mu'min muhsin ba paré ci bir nak ñu def kurel yo xamne kenn ko nek na yeen du ngeen ñu jégué fenn mo ne kon la yasar khawmun min khawmin asa luñ ci bëgg wax mo ne an yakuna khayra minkum lélé sax man naam ki ngi ni wax naan baxu mo leen gën fop lélé ki ñi taxaw diko sanni xeer naan mom dimut ak baxu tak neena ko la wax na yow gënula lutax ko la wax gën na muy da am lo ne ci biiru xol te yalla xolul ci yere cheikh fall yu wex yi ak gaay niñ solo ak seen wax ju bari ye kurusi yalla ci biiru xol bi lay xol ndax nit nga fanano kurus def lo xam way yini wul dara lu bax ci xolum bi julit ñi té yalla néna soxlawuma seen yaram yi ak sol gi lima soxla moy xol bi ci bir kon li waral yalla na la xam ngeen mo len gën moy xol bala sunu borom gis té yeen gis len ko sunu borom mom ku na jak xam na ci yow fa nga jëm ndax xam na lepp nopi na ci wa do ma adam mom ay yéré la xam nga gis ku yor yéré yu bari mbaxna mu reuy kamil bu reuy wala nangam di julé yu nek nga japp ne ma nga fekk mom demul fi ndax da moy lol yépp mi ngi koy def waye xol bi wala fi waral recevoir mo baxu carte mémoire bi ci bopam mo bloqué dara mënu ci dugg lo ci duggal mo resété ko ngay xeydi suba bo ngondé télé sarcé rek waye dara dugg am ko xamné carte mémoire bu libre bu am djéga yu bari la ba yor waxuma la mom moy télé sarcé fa mu romb ñuy télé sarcé mu dugg ci biir lu bax kon nañ gor gor défar sun xol yi bu bax xamné xol mom la yalla fay benno gi dafa am solo benno gi dafa am solo néna bu len dem ba ci sen biir ngeen yi wutante ay identité té yakarna diiné djégg yépp légui dafa bari identité xol di tuddé ko tour tuddé ñi aw tour comme nit ñi tuddé ay bayfal ñi ay mouride ñi nit ñi mënu xassé am identifier rek wuté da di am ndax batup identité moy ñu xamné yow bokkuto fi fé nga bok moy ñi fé la ñam fi lañ commencé lool moy identification té alcorane néna na ngeen moto wuté lanti seen biir ay identification yeen ñepp na ngeen nek ay julit ngir yalla yeen ñepp nek leen julit ay jaamu yalla té ñun ñi téw fi yakarna ñepp xamna ne serigne touba mi ñi wax ñaari bat ñaari tour yi la wuyo abdullah wa khadim rasulih jaamu yalla liggey katu yunus bi sallallahu alayhi wa sallam ci boole neena ñoon denko na ñun mouride ci téré bi ma timbi masalikul jinan neena kep ku ngeen gis man la ilaha illallah bu len ko nono jappale ni seen bokku la touba bi bimu defé ay pexem ba munu ci dara andi wat ko ndiarem comme tubab dafa manowo seigne touba moko wax ne dañuy faral di xup ak xep xup moy nap la boy dekk dakar xamna napaté andil la ay jafé jafé nga ragal bo résister ñu déllu xalaata tubab bo résister lolou comme résister na xup ñu nañ ko xep xep moy manam guer andil la alal ju bari andil la aduna ak yu nek bokku na ci aduna yi ñu andi non seigne bi ñom ay médaille lañ ko andil na ko dañu bëgg fi ci senegal na gaay def ak fele mohammed ibn abou wahab nako wax bu ko defé gaay manam ñu wax ma dara politique ban am ci sonodia
nga xamna mo wara sunto ni ñom niñu gisé diiné donc ku ko gisé wu diiné ñom am nga problème té loolu politique la du diiné politique bobu tuba bel ndeug se rax goko lalon nako serigne bimu diké dané ko dama bëgg fi ci Sénégal ya fi mier serigne grand marabu yow la dem nañ ba ñew xamna né yow rek yaay vrai gaay ay faux lañ légui dama bëgg nak ma takal la médaille fi ci réew mi képp ko xamné gisé wul ni nga gisé diiné ma jëflant ak mom yow so ñew ci li nga bëgg ré sa docteur non lañu doxé dama bëgg nga xama ma sax njabot ñoy ñal mënako ko fi dégg moon la ilaha illallah muhammadur rasulullah sama njabot la bok néna ko dégg mo nan la ilaha illallah sax njabot la bok kon légui mom daal dag jéngu yoy bariage li tuba bëgguna ni mu xamal ñom ñëpp ci njabotam lañ bok yaakaana ku dugg ci masalikul ñaan da nga dem muy séréli verdi li tax mu séré verdi ñak ñaan dafu yëmut ci gaay da ñaan rek da yem nan kullu yurdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida way la gëna neex tuddu xam fofu ñet la fi tuddu cheikh ahmed tidiane cheikh khadir jeylani way dafa dem ba ci mo awli siwahuma min al aqtabi ak ñeneen ño xamne lim day waral juum waye ñaari ñi kum ñepp xam nañ leen ma tuddu seen tur waye awli siwahuma ak ñeneen ñeen ñu ñom ci khutba yi sax ci khutbu yi ñom ñepp ag nañ suñu borom te ku leen top te deegal jaar lañu wo da nga yegg man cheikh ahmed bamba ma wax lolu wul ba diggu ci bir lim yor ci bir lim yor di mouridisme bo deme amna ci cheikh yo xamne ña nga yor wirdu tidiane diko joxe ñukoy wir diko konne diko def khadir non ak yeneen wirde ya dess muy dafa gemne lu bax la te lepp lu bax boko yore day gëna bax mo bolé lepp def ci bir nangul ñepp suma duggon bu doon temps bi ma xoj dina fi andi ñooñu mu jamono tol mak ñooñu nga xamna jamono ji buñu jabulisé sun réew mo moy ñi ñepp gëna bëgg histoire dañ nan mouride tidiane dañu fexew buñ julendo nan fexé ba bu def nangam nan defé ba génné ci jamono ñu tollu génné ben déclaration Serigne Diouf moko wax tuddu ko ci nangam di andi ay problème ci addu bi ngir bëgg rek nga xamna ñoom donc pétrogas bañ wax sax lé mo gëna gaaw ci jafal dëkk ba wayé nak alcorane néna won li yalla bëgg mu lèr nit ñepp buñ ko doon ëfëno du tax mu fay li yalla bëgg mu tak nit ñepp buñ ko doon ëfëno du tax mu fay yalla mom léralam gogou dina ko matal inshallah kon yalla ñu yalla mussel ci pexé non yoy nga xamné fuñ tollu ñi ngi bëgg jël naan ki mo gën ki mo def nangam dama né ñom ñepp ñu bax lañ ñuko sëriñ bi waxé li am solo moy yow mi top nga dëggël té fas té jëma gor gor lu jaar fan jaaroon ñom mourid bi na gor gor lu ci top ndigalul sëriñ bi bayi tere serigne bi jarnako bu serigne mouride bu nek ci le wa nga nek yow do am temps di xol leneen bay critique leneen serigne ba amul won temps ñim andalon amuñu temps waye ñun legi ño bari temps sul temps bepp ñi def ko ci réseaux sociaux waxuma la dañu ubbi di wax di def déclaration melna ku gisan xolé mouride mo wax nangam te bu jëk mouride dolu xassé daan yor dem ci tole liggey wacc yolu dolu xassé wala muy sikar waye le gaay abdoul mom bis tim nuñ ko moy nelaw nañ tim nañ ko moy nelaw nañ bo ne secrétaire ñoo dañu tankal yu bari dañ koy daw legi waye nak connexion bi mom sour bi whatsapp connect amé problème guddi gu gaay bari ko gis mi ngi melne da am ko faatu bind message nan no guddi gi tay na xolal no kenn ku nekk di jambar whatsapp nga xamne whatsapp mom da nak am na ñoo xamni ni mom mu nda ñak seenu dund mo leen gëna lek bo tegon bol bi neneen ñu xeyif martam whatsapp ñu nangu ñu am wat nañ ñak lepp tam whatsapp ndo tax muy defuñu fa lu bax dindi wuñ ko fa liñu téré lepp fa lañ koy waxé diko fa défé kenn ku nekk di duggal ak génné di commentaire di wax ci lo xamé sa ñewuti tay alcorane néwon lu ngeen amul xam xam nopi len ci lu seen yon ñewut mandu len ci cheikh sidaji malik serigne sama mbokk tidiane waxna len ko wax fi néra len tidiane yu bari liñ ci wara wo royé moy bu gëna mag moy mandu seigne touba né nit gënu ko mandu té lu wéré wér la waye nak jamu ñu ciang njabotam am ñu xam ñu ñaka mandu lañ waye mom ci bopam mandu kenn mësu mel na mom seigne mbacke bësun séki nako mu jité ko takusan mu julli ga fa nga xam fa lañ wara yaro mu bilal ko fi ñu yaro mu bilal ko c'est si dama da nak mu julli ga bam jeex fa yu defu dara ban démé bam ñibi mu gungé ko pour ñu dem ba ca yono seigne mbacke bu sa laaj ko nako lo xam suñu julli ga mëno ko dama xamul foko tek te xamane rewuma la dengal lim ko wax dama xamul foko tek te xamane rewuma la monoko liñ ma doon wax ne da nga mandu man ko do gem waxna deug isa yi tollu sama classe gi yep ko fi jité won timis nga yelu rak bu jekk ba na le il cheikh fall wax ju bari yep xamu dara wer la lay def
mandu gogo nak nit ñi war nañ ta delu wat moy lo wax sa yon niwut nit ki limi def te xamoo lutax su fekk mëno ko wax ak mom ni sax ci ndek ak iran nga mandu ci way yimuñ ci mandu way dañ yaq der fu dem pour mëna yaq sa der bi rek yaq ko fa té waxo na la julit du yaq der morom jultem lakhdar yu ñun sori wuñu na dem ci lakhdar yu neena du dogon ci am mukallaf mukk muy yaq deru morom mukallafam wuru ko tit lo wuta yaqub deram wuru ko wax lu deug kon bu fekke beuguma guddal ndax ñi ngi may wax ne ma waxtu da naka jeexna war nañu gor gorlu bu baax ci fonku li nga xam mom lañ bok ndax ay nit luñ bok te mënuñu ko seddo dañ ca war rafeto ndax ñak ca rafeto moy mi ngi la ñaar ño jox 10000 francs ñu wara mëna tek genn wut wéccet kenn ko ñu jox lang ca mom ñu dañ ko xoti lool moy ak ñaawo moy bu ngeen ko xoté amo 10000 awma 10000 do am dara ay xoti kayit lañu yor xam nga la ma doon rafeto ko tek ñu ni muti wéccet ki ci am 200 jox ko 200 francs mu jënd ci bouteille boisson wala kilo ciép ak leneen lool moy rafeto kenn ku ne am nga ñariñ li nga bëggoon waye buñu def def lu ba xoti kay dogot dogot kenn du jënd dara wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh ngeen bal maq ma sala sey cheikh waxtaan wi jaar na yoon suñ ko mané teunk ci lu gatt bala ñu jox serigne assane mbay bu gissona niñ ko déggé dal suñ ci xam moy ñun julli ci suñ bop ñoo doonul ben ndax kenn ku ne da ngay japp ne ya gën sa morom ci suñu borom wax ne kenn gënul kenn lu ki gëna ragal yalla ci it jangata nan ci li nga waxat ne serigne touba ci bopam tariixa yépp la defon ben fa kullu wiridin yuridul muridati li hadratin llahi walan yabida sawa antama ilal jilani aw intama li hamru tijani aw li siwahuma min akhtabi iskulhum qatan allah siwabi kon bolo gogou war nañ ci jangate lu beure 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 ndax barki dem rek amna xew xew bo xamanteni xewna ci julit ni mais ñu beuri ci wuluñ ko sax ca ben president bo xamanteni mom man nañ wax ne ci aduna bi bam soso ba legi ñaari président lañ gis ko xamni julit lañ yo xamanteni alquran duggu na ci seenu deun ñu mokal ko ca gis nga koku danaka teñ nañ ko lu mat juroom benn at ci kasso bi muy mohammed mursi nga xamanteni ne ab julit aqal won dan dundu alquran nga xamanteni da wax na biñ ko teje sax wax na ne nañ ko jox kamilu alquran ñu xagn ko ko mune len lool xana xamul len diir fanwer at mi ngi sama xol bi nga xamne mokal gum ko mokal dama beggono barkelu ci mbind mi diko xor rek motax ma len koy laaj waye du questioné ñaka mokal la te koku ak manutem ak beggam lu bax mo taxon ñu tek ko lolep ci bimu faado deggo julit ni kenn wax ci kon ñun julit ni suñ bop ñun ño am problème te kenn ku ne bo yaakar ne ya gën sa morom rek nax nga sa bop li ñu yalla digal mom buñ ko bayé def leneen lu ñu yalla digal ndax wax tasmo bi habdullah jami'an wala tafarraqu innamal mu'minina ikhwa fa aslihu bayna akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna buñ bolo rek danañ am ak ragal yalla ci li suñu borom bëgg lepp dañ ko def kon suñu jeex waxtaan wi rafetna niñ ko bëgg woon lepp léral lañ ko yalla ñu yalla defal dégg ak top ba liñ ci wax buñ démé man ko jariñu kon ñu maasé dégglu serigne hassan diop mom tuit xamna waxtu wi xatna mo teunk ci 20 minutes rek buñ paré ñu dem mars dem def mars bi buñ paré ñu jox kurel kadi wal señ bi waxtan ñew señ jaga job bu ñew waxtan bo nopi ab kurel kari kurel ñu jox señ morñang mu barkelu mom tuit kon ñi ngi jéglu baax baax ci wax bi wa assalamu alaykum wa rahmatullah bismillahir rahmanir rahim الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه صلوات الله وسلامه وعلى آله وأصحابه ومن سن سنته عليه صلوات الله وسلام يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله عليكم رقيبا عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهدين من بعدي عودوا عليها بالنواجذ بوكي جوليدي بوكي طالبيي
nous ngi sante yalla bu baax di jull ci yonnati bi alayhi salawatullahi wa salamuhu di sante shaykhuna shaykhul khadim radiyallahu ta'ala anhu di ñaanal cheikh mohammedul muntaha ibn cheikh mohammedul bashir suñu borom samal ñuko bi hurmati sayidina mohammed alayhi salam nous ngi sante bu baax ci jotaay bi di gëreum bu baax suñu bokki talibé yi ñu bokal jotaay bi di jital ci tiant gi suñu bokki majurusa yi nga xamni ñom ñokoy doxal ta anduko suñu bokku wa lirida yi di tek tiant gi nak ci loxo señ cheikh mi doon wax legi nga xamni damay wax ni té limay wax lool la gëm wa rabbul kahbati suma sañon duma jël kaddu fi ndax man lima xam ab soñé mom kenn doyna ci ndax limuy wax mom lay wax baye ndiaga mi ñewit mën ta wax lu romb lolu ak cër bi ak dimension bi mu am lepp kenn ci ñun mën ta wax waxi wajuram waxi yalla suñu borom rek nga mëna wax kon nak waxi yalla suñu borom bu ci kenn dé wax ñi ci dess mën nañ déglu kon tuub na kaddu gi may yëkëti jëme ci mom fiñu nekkone baxon na lol waye liñu ko dagalo it farata la kon ñongi jéglu bu baax suñu sang yu baax yoy waye dal pour mëna gattal rek ndax waxtu yi xatna te arab da fay wax ni khayru khawlin ma hal wa dal liñu bëggoon wax lepp du mëna nek waye dama bëgg ñun ñëpp su fekke ni liñuy woté deug la mouride gi am sax sañu mom day deglu mu ñuy wax lu ñuy def ak di ñu téré li ñuy bañ ta nak su convoqué mbolam njabotu señ tuba bu mag gep convoqué télévision yi devant le président de la république wax li mu wax moy ñor lok ñun nak mouride dañu bëgg ku ñu nat lool ñun mouride gënëw mu ci sa bop dama ni nun mourid dañu bëgg lool ko ñu nax ki ñuy nax toujours mo ñuy gënal ki nga xamni da fay wax ci jëm ci yalla ak ub yonentem ak serigne bi waye nak serigne bu ndaxa kulo na débat bi ku bëgg yew jot na ku bëgg neral na continuer di neral limuy téré lér na lool la yalla doon téré ak ub yonentem musufey jog waxu fi lu bëgg limu diglé lolou ak la yalla ak yonentam don diglé ku ci nekkone sax ku ci nekkul won defaratal su jummi gaay yoon wi raxna ko djuna soppi guna ba kenn meñu ci ko xamé manam pour nga don mourid salif ci petit nit ñi légui il faut nga nek un ton de farce way quelqu'un qui réfléchit sax manam mouride sax war taxalat leen lolou moy ban yoon seigne touba tan deug yoonam yi jim xel serigne bi ak nitelelu fagul
ñun ñoo tanal suñu bop ñen ci ñun ñoo tanal suñu bop dof dof lu gi ñu nek te kenn ci ñun nak dofagu fi ba saga wa juroma dof dof lu gi ñu jema def yeb ci yenen lañ ko tek waye kenn ci ñun wa saga dul wajuramu goor ni wajuramu jigen kon nañ del ci wat ci li serigne bi jangale serigne tuwa bi mu ñewé deful benn muwazzana moy comparaison ci xam xam ak kenn dafa wone xam xam yeb top mom ci bopam wax na ne téré moko alquran ko ñu moko fi mbacké bari dé dama ko fé fék dama ko fé fék kon leneen lan lañu indi lu lu bëss moy ak nité mourid sadi ak nité moy jitu ci mom mourid kenn ku nekk ci ñun ñun ñi nekk majlou sala wax légui dama né fi moy suñu touba ku nekk ci ñun bo démé sa kër le Seigne Touba diglé tambali ko ci sa bop su fekké ni wër na ni li ngay wax dëgg la ci lañ koy xamé nak fi nak légui ni légui nak jot na parce que sax sëriñ bi dafa am ñu bëgg wër sax waaw parce que télévision la wax réseaux sociaux yi ñëpp li la bëgg ak li ak li ak li suñu soxla yi ci suñu bop nañu leen yëkk très sain mais c'est greffage man ak sama morom ak keneen ak yam donte sax gatcha lañu tok ba cheikh muntaha diko diglé ñu jor diko def attention cheikh muntaha jaamu yalla mamam mi ko fi indi mi muy représenter sax ben grade la amone moy abdullahi wa qadimi rasulihi mom la don namo yalla wax ni ci alquran wax yonenti bi ne jotali ya ayyuha nabiyyu qul li azwajika وبناتك وبنات المؤمنين يدمهن عليهن من جلابيبهن ذلك عدنا ان يعرفن يوم غني نو مريد لا مي مريد مي امول جوليت مي امول مريد تو كور مو جوليت تو كور بنين بوين بيما بوج نا غاتال كو موي 2 مينوت نانيو مكو ماي ñi nga xam ñoy représenter Serigne Touba ak njabotam damay xol kima ci gëna yépp wax ak mo muy Seigne Cheikh Fall japp na ni suma rak la te jox na ko jël te fuma ko fekk li damay wax ni ni ñeema ko wax lo waye man ak man képp duma wax kanam waye dina profito ci mom wax ak mom duggal ci Seigne Fall ni Seigne Modou baye ikko baye jaxata ñepp gis nga buñ la jital ci jabotu keur Seigne Touba ñeena jital waye di wonu de xam nga man ni kuma xol rek xam ni at mi ma jiddu sax do ko ci jiddu kon gëm ko xamanteni dama nang nga jité ma war ngay jëf jëf yo xamanteni kenn du ne xolal jitu mouride xolal ki yor kaddu mouride xolal ki yor kessu mouride xolal jëwri bi mouride xolal sëriñ bi mouride c'est très important parce que image bi leer yow image Serigne Touba moy dox ci yow nga koy représenter fo xamanteni ku la gis xépp ci serigne mba mu bëgg ko xépp te dédé Cheikh Mamadou Murtada ibn Serigne Chouane bi daf ma wax asal mané ko mbacké ci sama yoonu muju yi rek mu néma so xéx ak nit lu ñaaw mu xam ko bëgg ko wax bu ko téré man ko am mbacké lolu yéme na mu néma dédé mo ci soufé waye yow do ci soufé man ko ndax lan mune ndax fu ko waxe lox dem gimine wa ki lu ñaan yi mën ko mëna waxe bako mu wax kon li deug day deug moy ñun nañ xolaat ci taxaway Seigne Touba ñewul di daane ay immeuble la mu jetti di la mom dafa wax ni lil mustafa nawaitu may jetti sunnatuhu al-ghara wa inni ahmad ku ñew nak di yeesa di ñew di daane ni mir bawo buñ la won ka yeesal bâtiment bi bokul ak daane la ñir bi ñun mouride yi amna luñu def lo xamanteni du diine te kenn mënu ko lay ci diine da bo waxe ñu ne le Seigne Touba kenn du ko xamé ci téré ya ngoy xass indirectement limu bind na kon xana mom dafa togon di bind ni rek Seigne Touba buy bind pour ñu xam wala wolbeutu ko wax karama di xattu yeet wa yow nga bëgg rek parce que duggu ci poche nit ñi do ta daam yi yëkëti ko jox lay ko tok nga wax leen wax jo xamanteni du xam xam
Serigne Touba kenn du ko xam ci téré ku koy wax da nga amul pass pass ak li Serigne Cheikh Fall wax yéegi itté wu jaayante geustu ji waye Serigne Touba ku ko bëgg xam bo jaari ci téré ni xam ko lepp la lepp la bin lepp la wax fa wilaya tambalé ba fam jeex Cheikh Fall mi lu bëgg fooy mu metti mouride yu bari yu melni man bind dafa bokk lol di contrat bi signé ak Cheikh Rafa Seigne Bamba waye ko xol djissou mouride xamni ki c'était un très grand intellectuel pourquoi ñu bëgg dofé arrêtons mouride revenons sur terre même geussu di jang ci ya mahsar al suhban in khiftum hajan fa khadimu ta'alluman 'amal amal jang geustu ki yoonu mouride la fekk ba tarbiya biñu tarbiya nak mo nuy may buñu ñëwé ku ñu fekk ci kaw rek ñu bala kon ma ngi tuub di jéglu ci kaddu yi wayé nañu déllo suñu bop ci sëriñ bi jeex ci sëriñ bi yëm ci sëriñ bi di tamal ci sëriñ bi te ku ne ci sëriñ bi nak do xañu sax nekk di def lo xamanteni du mengo shariatu islamiyya wala sunna muhammadiyya wa salatu wa salam ala rasulillah ma ngi tuddi jeegi ma ngi Allahu Akbar Aisha tayyibun fa la